loolu de la ma wax. xanaa ma xëcc ko mu gën a jege si. waaw nee na nga dem maam nee na baax na waaw. voilà man daal jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi nii may wax ak yow. sëriñ bi si lii laa ko xam. maam dafa sorti wax loolu léegi laa ko xamuma ko ci leneen. waaw sorteem bii nag wax dëgg yàlla wax ji nga xamante ni loolu nga ma wax ni ma noonu la wax dafa choléra wut. waaw. choléra dafa yaakaaroon ni président Diomaye Faye ab salafiste la léegi lan moo tax yaakaar ja deñ. waaw parce que ni mu ñëwee. Touba yar geek teggin geek su mi daal di yeeg. julli baax xam naa. waaw léegi loolu daa tee nga doon ab salafiste. salafiste yi ñoo la gën a yaru di. salafiste yi ñoo la gën a yaru. gën laa xam àdduna gën laa xam nan la ñuy doxale nan la ñuy waxee. salafiste nit léeg la. kon li warutoon mooy mu yaakaaroon di si sa nit. en tant que kilifa si njort waaw. njort looloo ko warutoon. ba muy gis mu def benn acte te ba léegi génnewu ko si salafiste ba léegi génnewu ko ci moom fa mu jàppoon léegi am mais dafa def benn code taxaw arrêt xaar. kotu la. comme li mu wax. kon tey jii dafa am wax joo xamante ni daanaka warut di génne si gémmiñu kilifa mën naa génne sax si gémmiñu maanaam ñun ñi nga xamante maanaam booy yi nga xamante ni ay politiciens lañ mooy ñiy sol tiset yi ak ñu leen di joxi 2000 wax yooyu mën naa génne ci ñoom ñu nangul leen ko am temps mais boo demee kilifa am na wax yoo xamante ni bala nga ko wax da ngaa war a doon lu leer loo mën a teg baaraam nga doog koo wax. boo génnee it bay def kii da ngaa war a ni kii lii la waaye acte bi mu def de noobul na. wala nga ne nangam wala nga ne nangam mais ba tey ji li mu wax ni daal wax dëgg yàlla man gisuma si wax joo xamante ni waroon na koo wax ndax du wax joo xamante ni neex naa dégg tey du waxi kilifa. ñu ngi koy jéggulu nag bu baax a baax da nga wax ne daal na xoolaat discours am. te ñu wax ñu lu ñuy jariñ ay affaire salafiste ak ndax boo dee xool ñoom ñi ñëpp dañoo war a na jéggulu ndax ba léegi nii jomaay sensé wut na mu doon doxee ñoom ñoo sensé mais jomaay ni mu mas a doxee rek lay doxee. noonu lay doxee. ñoom nag ñoo jekki-jekki daan ni kii ñi ay salafiste lañ xool ko salafiste ñu jekki-jekki naan salafiste bi ndekete nangam ndekete nii jomaay nag daa am yar daa def nangam comme xam nañ ni ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp rawatina ñun murid yi ndax bu fekkee ne ñeneen jomaay ñu ay salafiste lañ ay nangam lañ mu ñëw si ñun maanaam ñun ñu xeeb suñu bopp naw ko moom dañuy yaakaar ne salafiste lu am njariñ la de maam kuñ jiiñ ab salafiste mu ñëw wan nañu ak taalube wan ñu ak yar ba si nuyoo xam nga man mas na maa gis benn murit mu may jàng mu ne ma yow boo doon nuyu kilifa noo koy nuyoo ma ne ko mën naa fóon loxoom mën naa ko sujootal mu ne ma dañuy fóon loxo mu ne ma loolu la mu ne ma gi nga si Ibrahima Fall daan jël sa loxo di ko fóon ndeysaan maam di ko fóon di ko barkeeloo maam ñun nag ñuy ñëw leen mbëkk mën nañu gaañ sëñ bi sax wala bu takkee jaaro bi mën na laa gaañ waaw léegi ma ne ko mu ne ma waa baax na léegi keroog bu ma gisaatee jomaay ñëw di fóon loxo sëñ bi léegi nag gars yi naan laa ilaha kii ndekete nangam te ab salafiste lañ ko jiñoon kon ñun dañu mel ne dañuy am lu ñuy jàngala wallaay te salafiste yi waru ñoo jàngal dara lañ ñu warut a jàngal waaw bu fekkee ne nañ salafiste lu baax waru ñoo xool ci ñoom tous kon nag maam acte bii ñoom ñu def ñoom sëriñ ci naan nii ndekete kii salafiste ko jiñoon waaye ndekete nangam kon dañ xam ne ku ñuy jiiñ loola la nga nekk lu baax la en tout cas daal nañ xoolaat seen discours yu bu baax wax ñu discours yoo xamante ni yu ñuy defaral la ñun murid yi ndax li ñu nekk dafa dëgër de lu leer la ñu nekk lu dëgër kon nag bu ñu nekkee tey di tuumal ay nit di xas ay nit di wax yoo xamante ni du jaadu te tànk murid tànk ab jullit loolu moom wax dëgg yàlla da ngay xeeblu sa bopp waaye du looy defaral sa bopp du looy yëkkati joxal hélas